11 xar la tëral. macha allah 11 xar la tëral. waaw. nii nañ ci fo rek ba suba incha allahu rabbi mais nag maam sa màggal gi macha allah amatu fi nit ñi lekk nañ ba suur naan ba màndi. berne rek la woote. berne rek la woote. ak sant sëñ Fallou ci bisam bii. diwal ko faar yi. diwal ko faar yi nee na. mu ngi laaj faar yi waaye ma ngay jël pooj ba. waaye maam waaye macha allah. sañse la jàpp sañse la jàpp maam. sañse yi ci boppam moo la jàpp. maam loo wax. torop. yaa ngi reeraale de. samay affaire. ay affaire am la. dagal ko jarul dagg da ngay xëcc rek mu dem ndawal li ñor na macha allah ci kër ajaratu maam Ndiaye Mbacke yaa baax. très bien. maam lii xanaa sa plat préféré na. ay dibi sa plat préféré na. wala boo ne woon nii rek faar bi nga xool faar. ah. waaw yaa mën. waaw déggal lii. waaye defal ma nii faar bi nii tuuti. defal ko noonu. ndigal la. ndigal la soxna maam Ndiaye Mbacke. soxna Sabon. waaw soxna maam Ndiaye Mbacke Sabon. ndigal la. waaw waaye marine bii yaa wayu.